بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين mbokki gannaaw sant borom bi azza wa jal julli ba léegi ci yonentam sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ñu ngi ci ñeenteelu leçon darsu rabi ñeenteelu leçon bi aju ci téere bi lee tuddoo ad-durusul muhimma li amatil umma ñeenteelu leçon bi waxoon nañ ni mu ngi aju ci xamle lan mooy tawxid lan mooy kennal yàlla ak i xaajam waaye tamit xamle tamit contraire am mooy safaanam di bokkaale yàlla ak tamit lan mooy ay xaajam ci loolu lañu waxoon ni lii di kennal yàlla azza wa jal mu loolu tuddoo tawxid dafay xàjjaleku ci ñetti xaaj xaaj bu njëkk bi mooy dellu ci doomu aadama bi mu daldi kennal yàlla ci ay jëfam ci jëfu yàlla lu mel ni sàkk wërsëgal dundal rey wéral feebaral yu mel noonu yi nga xamante ne moom yàlla azza wa jalla moom moo koy jëf ay jëfam la nit ki daldi ko ci kennal mu xam ni moom yàlla kenn la ci keneen kuddul borom bi azza wa jal amu ci cër amu ci wàll amu ci mën-mën amu ci sañ-sañ ñaareelu xeetu tawxiid waxoon nañu mooy lay dellu léegi ci jaam bi moom mu kennal yàlla ci ay jëfam moom ngir mu njëkk bi mooy lu jëm ci jëfu yàlla ñaareel bi mooy say jëf yow mooy jaamu gi la yàlla sant mooy julli mooy woor mooy aj mooy saraxe mooy tudd yàlla mooy ñaan mooy bëgg yàlla ragal yàlla yaakaar yàlla wéeru ci yàlla sàkku muslu ci yàlla sàkku xettaliku ci yàlla sàkk aar ci yàlla rendi yu mel nii jëf yi yëpp jaam bi daldi ci kennal yàlla mu bañ jagleel keneen ku dul yàlla lenn ci jëf yi comme num koy jagleele yàlla bi maana loolu mooy daganut muy ñaan keneen ku dul yàlla lu mu waroon ñaan yàlla wala muy yaakaar keneen ku dul yàlla lu mu waroon yaakaar yàlla wala muy bëgg keneen ku dul yàlla comme nu muy bëggee yàlla wala muy wéeru ci keneen ku dul yàlla comme nu muy wéeroo ci yàlla wala muy julli ngir keneen ku dul yàlla déedéet mooy jëf yi yëpp jaam bi daldi ci kennal yàlla loolu ñuy tuddee tawxid al uluhiya mooy yow nga kennal yàlla yow say jëf yow waxoon nañ nag importance bi mu am ngir dëgg-dëgg lislaam mooy nit ki mu jébbalu ci yàlla wommatul yàlla jaamu ko kennal ko ci jaamu gi loolu mooy dëgg-dëgg lislaam ngir lépp lu warook loolu rek tuddootul lislaam loolu romboon nañu indi woon ci lenn ci ay leeral kon ñetteelu xaaj tawxiid bu ñuy tàmbale tey suñu waxtaan mu jëm ci lu ñuy tuddee tawxiidul asmaai wa sifaat mooy kennal yàlla ci ay turam ak melokaanam ngir yàlla azza wa jal dafa am ay tur am ay melokaan comme yow jaam bi na nga amee tur am ay melokaan borom bi tamit dafa amee ay tur ak i melokaan waaye turu borom bi ak i melokaanam dafa war ci ñun ñu gëmee ko ci anam bi mooy fa huwa al imaanu bi kulli ma warada fi l qur'an al karim aw al ahadith as saxixa min asmaa illahi wa sifaati wa isbaatiha lillahi waxdahu ala al wajhi laiqi bih subhanahu wa taala mooy du ñuy gëm lépp li nga xamante ne ñëw na ci alquran lépp lu ñëw dikk ci alquran wala dikk ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay turu yàlla wala melokaanu yàlla kon ñu xamee ni turu yàlla ak melokaanu yàlla mënuñu koo xamee du dul ci alquran te mënuñu koo xamee tamit du dul ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam waaye tur yooyu ak melokaan yooyu dañ koy saxalal yàlla ci anam bi jaadu
ci anam bi yell ci yàlla moom azza wa jal looloo tax wax bi ñu wax ni moom yàlla dafa am duñ koy kennal ci ay turam ak ci melokaanam loolu mooy ñu saxalal ko moom yàlla ay tur yu rafet ñu saxal ni moom yàlla ku am la ay tur yu rafet ku am la tamit ay melokaan yu kawe ngir moom yàlla moo ko saxalal boppam ci téeréem ci alquran waaye tamit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxalal ko boroomam ci sunnaam ci anam bi nga xamante ne mooy bi yàlla bi jaadu ci yàlla bi jaadu ci yàlla looloo tax borom bi azza wa jal xamal ñu ci téeréem bi ni moom dafa am ay tur am ay melokaan waaye tur yooyu ak melokaan yooyu le tur yi yu rafet la melokaan yi tamit yu kawe la waaye tamit lu mu jagoo la moom yàlla lu mu jagoo la moom yàlla tur yi ak melokaan yi niruwu ci ak mbindaafoon yi tolloowu ci ak doomu aadama yi yemu ci ak nit ñi loolu tax borom bi azza wa jal wax ñu ci laaya bu màgg nga xamante ni dafa nekk daanaka règle ci buntu bi laysa ka mislihi shay'un wa huwa as-sami'u al-basir borom bi azza wa jal ci laaya bi mu ne ñu laysa ka mislihi shay'un wa huwa as-sami'u al-basir ni moom borom bi azza wa jal niroowut ak kenn niroowut ak lenn ci jëmmam wala ci melokaanam wala ci ay jëfam niroowut ak lenn du ci ay jëfam du ci ay turam du ci ay melokaanam laysa ka mislihi shay'un waaye nag wa huwa as-sami'u al-basir moom yàlla kuy dégg la waaye tamit kuy gis la kuy dégg la kuy gis la ci beneen laaya borom bi azza wa jal wax ci mu ne hal ta'lamu lahu samiya hal ta'lamu lahu samiya ndax xam nga keneen ku tuddoo comme ni yàlla tuddoo ndax xam nga ku tuddoo comme ni yàlla tuddoo ndax xam nga ku yemoo ak yàlla ci ay turam ba tuddoo ni yàlla tudd loolu tontu boobu kenn mënu koo tontu ngir loolu amut waaw borom bi azza wa jal waxaat ñu ba léegi ci beneen laaya mu ne ñu fala tadribu lillahi al amsal fala tadribu lillahi al amsal bu leen wutal yàlla bu leen defal yàlla ay niruwaale bu leen wutal yàlla ñi mu niru ngir moom yàlla waxoon nañu sànq ni niruwut ak lenn ci jëmmam ci ay jëfam wala ci ay melokaanam kon bu leen wutal yàlla ay niruwaale kon ci loolu la ñuy xamee mbokk yi ni la yell ci turu yàlla yi ak melokaanam yi ñu dellu ci alquranul karim dellu ci tamit ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ñu bañ leen jéggi ñoom ñaar bi maanaam nga bañ a jéggi bul jéggi alquranul karim bul jéggi li fi yonent bi bàyyi ngir xam na yàlla tuddoo wala ngir xam na yàlla meloo looloo tax al imam ahmad rahmatullahi alayhi wax bu am solo wax bu màgg ci buntu bi qaala mu ne nasifu allaha bima qaala mu ne nasifu allaha bima wasafa bihi nafsah wa bima wasafahu bihi rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam wala natajaawazu alqur'ana walxadis mu ne al imam ahmad yal na ko yàlla yërëm mu ne du ñuy melale yàlla comme ni yàlla melale boppam melaleel yàlla comme ni yàlla melale boppam mu ne melaleel yàlla tamit comme ni ko yonent bi melale bul jéggi nag alquran ak xadis bul jéggi alquran ba melale ci ba di fa wut ne fa yàlla tudd wala ne fa yàlla melo bul jéggi tamit xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir wut na yàlla tuddoo wala ngir xam na yàlla tuddoo wala na yàlla meloo kon fal waajib lu war mooy saxalal yàlla ay tur ak i melokaan waaye nag ànd ak moytu bu baax tabbi ci ñeenti mbir yi nga xamante ne moom dafay waroo ak kennal yàlla ci ay turam ak i melokaanam ngir wax nañu ni saxalal yàlla azza wa jal ay turam ak i melokaanam loolu yëpp dafay nekkee ci ñeenti mbir dafay nekkee min gayri taxrifin
wala taatilin wala takyifin wala tamsil da ngay kennal yàlla ci ay turam ak i melokaanam nga moytu lu ñuy tuddee taxrif nga moytu tamit lu ñuy tuddee taatil nga moytu lu ñuy tuddee takyif ñeent nga moytu lu ñuy tuddee tamsil kon dinañu wax tuuti rek lu jëm ci ñeenti yi nga xamante ne war nañ koo moytu ci buntu bi ci buntu bu aju ci saxal yàlla ay tur ak i melokaan ci loolu borom bi azza wa jal mooy ñu ko njëkk moytandikuloo borom bi azza wa jal moo ñu njëkk moytandikuloo li ñu tuddee taxrif taatil takyif ak tamsil ñeenti dana ñëwi léegi ñu expliqué ko borom bi azza wa jal ci téeréem bi ci alquran wax nañu mu neñu wa lillahi al asmaau alxusna fad'uuhu biha wa dharu alladina yulxiduuna fi asmaa'ihi sayujzawna ma kaanu ya'maluun yàlla azza wa jalla mu neñu ci laaya bu màgg bi moom yàlla de am na ñeel na ko ay tur yu rafet yàlla mu ne amee na ay tur yu rafet fad'uuhu biha na ngeen ko jaamu ci tur yooyu le na ngeen ko ñaan tamit ci tur yooyu ci loolu rombon na ñu expliqué naka li ñuy jaamoo yàlla ci ay turam ak naka li ñuy jaamoo yàlla ci ay melokaanam nekkut te sa kurus di wax yaa latif wala yaa waduud déedéet loolu yonent bi jàngalewu ko sunna xamu ko waaye tamit lu ñu sos la ci diine ngir sant bi ñu yàlla sant ngir ñu jaamu ko ci ay turam ak i melokaanam ci ñaari anam dong lay amee bi ci jiitu mooy am nga soxla nga xool turu yàlla bi dëppoo ak sa soxla nga ñaanee ko ci am nga soxla nga xool sa soxla dëppoo bi mu dëppoo ak turu yàlla boobu ak ci benn ci turu yàlla yi nga daldi ñaan sa soxla jaarale ko ci tur boobu masalan da ngaa soxla wërsëg nga ne yaa razaq masalan yow mi yàlla yow mi wërsëgal ma da ngaa bëgg njéggal yaa xafaar yow miy jéggal ma da ngaa bëgg ñu yërëm la yaa rahman irhamni yow yàlla mi yërëm ma loolu mooy anam bi jiitu mooy nga xool sa aajo dëppoo bi mu dëppoo ak benn ci tur yàlla yi nga daldi koy ñaan jaarale ko ci tur boobu loolu mooy benn loolu mooy dugg ci fad'uuhu biha na ngeen ko ñaan ci turam yooyu fad'uuhu biha na ngeen ko jaamu ci tur yi naka li ñuy jaamoo yàlla ci ay turam gëm bi ngay gëm ni moom yàlla mooy as-sami'ul basir masalan ni moom yàlla as-sami' mooy kiy dégg al basir mooy kiy gis nooy jaamoo yàlla ci tur as-sami' yàlla kuy dégg la mooy nga góorgóorlu ba moom yàlla mu bañ dégg ci yow kàddu bu mu bëggul nga góorgóorlu ba yàlla du dégg ci yow lu dul kàddu gu baax lu dul kàddu gu rafet lu dul kàddu gu jub gëm nga ni yàlla mooy al basir moo tuddoo al basir kuy gis la nga góorgóorlu ba moom yàlla mu bañ laa gis fu mu bëggul nga góorgóorlu ba moom yàlla mu bañ laa gis fu mu gërëmul waaye naka noonu tamit nga góorgóorlu sa kem kattan moom borom bi azza wa jalla mu lay gis ci béréb yi nga xamante ne gërëm na ko kontaan na ci kon lii mooy fad'uuhu biha na ngeen ko ñaan ci turam yi ngeen jaamu ko tamit ci turam yi gannaaw bi ñu yàlla xamalee ni moom am na ay tur yu rafet am na tamit ay melokaan am na tamit ay tur yu rafet nañ ko jaamu ñaan ko ci tur yooyu yàlla mu ne wa dharu alladina yulxiduuna fi asmaa'i yàlla nag am lu ñu tere nañ bàyyi leen ñi nga xamante ne ñoom yulxiduuna fi asmaa'i mooy ñi nga xamante ñoom di ñoo jeng wëliis la ñu namm ci tur yàlla yi du ñoo jeng bàyyi la ñu namm ci tur yàlla yi du ñuy fen ci tur yàlla yi ba tuddee yàlla nu mu tuddoowul ba soppi ay turam ba dugal ci tur yi la nga xamante ne nekkut lañ namm ci cosaanu tur yooyu
wa zaru alladina yulxiduuna fi asmaa'ih sayujzawna ma kaanu yaamaluun. gannaaw loolu tëkku la bi nga xamante ne yàlla mu ngi koy tëkku képp ki nga xamante ne moom dëngee na ci tur yàlla yi ak i melokaanam. looloo tax borom bi azza wa jal wala tere bu ñu tere ñeenti mbir yi mooy lu ñu tuddee woon lan ak taxrif ak ta'til ak takyif ak tamthil. waxoon nañ ni ñeenti lu ñu war a moytu la ci lu jëm ci tur yàlla yi ak melokaanam. mooy da ngaa war a gëm tur yàlla yi ak melokaan yi ci dudul ngay def lu ñuy tuddee taxrif, ci dudul lu ñuy tuddee ta'til wala tamthil wala takyif. kon ñu taxaw bu ci benn ci ñeenti wax ci tamit tuuti astut. bu ñu waxee taxrif waroo def taxrif ci turu yàlla yi. lan mooy taxrif? taxrif mooy soppi tur bi, mooy bul soppi tur yàlla. ak taxrif mooy bul soppi tur bi. soppi nag dafay amee ci ay façon yu bëre. léeg-léeg nit ki mën na soppi baat bi wala mu soppi sens bi, maanaa bi mu am. loolu yëpp dañ koy tuddee taxrif. léeg-léeg nit ki mën na soppi am na lu mu tudd am na lu mu mën a tudd am na lu mu mën a soppi ci baat yi, am lu muy soppi ci maanaa bi. masalan borom bi azza wa jal bu waxee ni moom dafay kontaan, dafay mer, dafay kontaan, dafay mer. borom bi azza wa jal xamal nañu ci alquranul karim ci ay laaya yu bëri ni dafay kontaan, dafay mer. lii ci melokaanu yàlla yi la bokk. kon da ngaa war a gëm yow jullit ni yàlla azza wa jal dafay kontaan, waaye kontaan bu tolloog màggaayam, bu dëppoog màggaayam ak matam. nekkut comme doomu aadama nu muy kontaane. dafay mer moom borom bi azza wa jal da ngay gëm ni yàlla dafay mer, waaye mer bu yell ak màggaayam ak kaweem ak matam. nekkut comme doomu aadama nu muy mere. léeg-léeg nag nit ki mën na ñëw melokaanu yàlla yooyu le mu daldi koy soppi, mu daldi ci def ñu tuddee taxrif, soppi ko. naka la koy soppe? bu jàngee laaya fu yàlla waxee moom yàlla dafay bëgg, dafay kontaan, mu ne déedéet, li ñu nam dëgg-dëgg du kontaan, yàlla du kontaan. waaye li ñu namm ci kontaan ak bëgg mooy namm def xéewal. loolu mooy bëgg gi, waaye du bëgg, du dëgg-dëgg bëgg. mu ne bu yàlla waxee dafay mer, mu ne déedéet, yàlla du mer. ngir bu ñu waxee yàlla dafay mer, dafa mel yaa ngi koy niroole ak doomu aadama. ñu ne la déedéet, wuute bu am diggante yàlla ak mindaafoon yi ci jëmm, wuute boobu tamit moo topp tamit diggante yàlla ak mindaafoon yi ci seeni melokaan. moo tax ñu ne dafay mer, waaye du mer namm bi mu namm mugal la. ñu ne déedéet, dafay mer bu yell ak màggaayam ak matam. kon loolu dañ koy tuddee taxrif. bul soppi sens bi nga xamante ne moom la turu yàlla yi ak melokaan yi am. bu yàlla waxee ci alquran masalan yàlla dafa am loxo, ñu ne déedéet, yàlla amul loxo. yàlla amul loxo. la ñu namm ci loxo mooy kàttan wala leneen. déedéet. kon at taxrif mooy soppi. benn nga soppi maanaa tur bi, wala nga soppi baat yi, wa ñaareel bi mooy gëm tur yi ak melokaan yi tamit ci lu dul nga moytu li ñuy tuddee at ta'til mooy dàq, weddi. mooy yàlla ne nii la tuddoo, nga ne déedéet, yàlla tuddoowul nii. yàlla lii la meloo, nga ne déedéet, lii du melokaanu yàlla, amu ko. kon yàlla du bëgg, wala yàlla du mer, wala alquran ne yadullahi, loxo yàlla, nga ne déedéet, amul loxo, du dégg, du gis. nga dàqal ko ay melokaan yi mu am. kon bul dàq, waaye tamit bul soppi maanaa bi mu am. bul dàq turi, bul dàq melokaan yi, waaye tamit bul soppi tamit sens bi nga xamante ne am nañ ko. gëm ko
gëmal turi gëm melokaan yi waaye ci anam bu yell ci yàlla ngay wax ci anam bu yell ci yàlla ci anam bu yell ci yàlla ci kaweem ak màggaayam ak matam wala ñetteel bi mooy wala takyif nga moytu ba léegi la ñuy tuddee takyif ak takyif mooy xuus di xuus ngir xam dëgg-dëgg melokaan yooyu naka la nu mu mel naka la mel yàlla bu waxee dafay wàcc ci asamaan guddi bu nekk bu asamaan bu tiim nit ñi ngay wax naka lay wàccee yàlla mu ne yadullahi loxo yàlla nga ne loxo bi nu mu mel kayfa sam'uhu naka lay déggee kayfa basaruhu naka lay gisee hada su'aalun baatil lii laajte la bi nga xamante ne moom dafa tegu ci neen lan moo tax ngir moom borom bi azza wa jal axbarana bi asmaihi wa sifaatihi wa lam yuxbirna bi kayfiyatiha ngir yàlla xibaare nañu xamal nañu ay turam xamal ñu ay melokaanam waaye xamaluñu nu melokaan yi ak turi xamaluñu melokaan yooyu nu mu mel kon ni ñu yem doomu aadama na yem fokk yàlla yemloo yàlla da koo xamloo turi xamal ko ay tur xamal ko ay melokaan waaye waxu ko melokaan yi nii la nekkee anam bii la mel déedéet kon fa nusbitu bi ma axbarana bihi dañuy saxal yàlla lum ñu xibaare lum ñu xamal loolu duñ koy gëm saxal ko waaye wala naxuudu fi ma lam nuxbir bihi duñu xuus nag di jéem a laajte di jéem a xam naka lay déggee naka lay gisee déedéet loolu tax al imam Malik rahmatullahi alayhi bu ko benn góor jamono bi ko benn góor dikkaloon laaj ko mu ne ko yow imam Malik borom bi azza wa jal dafa wax ci téeréem bi mu ne arrahman ala al arsh istawa ni yàlla de mu ngi féetee kaw arsham gi mu ngi féetee kaw mu ngi nekk ci kaw arsham gi mu ne imam Malik kayfa stawa naka la nekkee ci kaw arsh naka la ko féetee kaw kon kii mu ngi laajte bi mu waxee loolu rek al imam Malik nit ñi daal di koy gis mu tàmbali di ñaq waaw jébi di siit muy xool asamaan di xool suuf di xool mu ne ko al istiwaa'u ma'lum mu ne ko féetee kaw baatu féetee kaw buñ ko waxee féetee kaw yàlla dafa féetee kaw arsh féetee kaw mu ne ko loolu lu ñu xam la féetee kaw mooy nekk ci kaw lu ñu xam la mu ne ko wal kayfu majhul naka la ko féetee kaw naka la nekkee ci kaw arsh majhul mu ne ko loolu nag lu ñu réeree la yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam alquran ci moom la wàcc mu jàngal ko ay junni nit dégg ko ci gémmiñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn ci ñoom musul làcce yonent bi yàlla naka lay déggee kenn ci ñoom musul làcce yàlla naka la kenn ci ñoom musul ñëw ci yonent bi nee ko yow yonent bi yàlla naka lay déggee kenn ci ñoom musul ñëw ci yonent bi wax ko yàlla yow Muhammad yow yonent yàlla bi yàlla naka lay gisee yàlla naka la loxoom mel kenn ci saxaaba yi musu koo laaj yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wal kayf majhul wal imaanu bihi waajib gëm ko nag gëm ni yàlla dafa féetee kaw arsh loolu lu war la wa su'aalu anhu bid'a waaye laajte bi jëmm laajte bi loolu bid'a la looloo tax lépp li nga xamante ne saxaaba yi laajte wuñ ko ci diine lépp li nga xamante ne as saxaabatu laajte wuñ ko ci diine te mu nekkoon li nga xamante ne lu ñu mënoon laaj la ñoom te laajte wuñ ko laajte ko ci diine bid'a lay dokk ngir bu amaloo nit ñi njëriñ ñoom dinañ ko laaj ngir ñoo gën a xër ci xam-xam ku dul ñoom lépp li nga xamante ne ak saxaaba laajte wuñ ko te mu nekkoon li nga xamante ne lu jàppandi woon la ci ñoom lu ñu mënoon laaj la te laajte wuñ ko bul ko laaj ngir njub ak mbaax nekkul ci laajte ko kon wal kayfu imam Malik mu ne ko wal kayfu majhul lu ñu réeréel ay xeyru maqul ay la naqiluhu munuñu ko daj suñu xel munu koo daj ba comprendre ko moo tax doomu aadama mbir yu bëre jege na ko lool te xelam munu koo comprendre
naka lay jéem a comprendre li nga xamante ne sore na ko lool. doomu aadama mbir yu bëre mënu ko comprendre te léeg-léeg mu nekk mbir yi nga xamante ne yu ko jege la ba léegi du ko daj kon naka lay jéem a yóotoo lu sore lool la aju ci borom bi azza wa jal ngir jëmmam gi ci boppam comprendre ko. doomu aadama jëmmam gi ci boppam comprendre ko naka lay jéemee comprendre la aju ci yàlla. misaal ñu jox la ay exemple tuuti. doomu aadama bu nekk gëm nga ni xel lu am la. gëm nga ni xel lu am la. moo tax gëm nga ni yow da nga am xel léeg-léeg nga romb doomu aadama nga ne kii di amul xel kon xel lu am la ñëpp dëppoo nañ ni xel lu am la. ana xel ci doomu aadama ana xel ci doomu aadama ana xel ci doomu aadama fan la nekk ndax mën nga joxoñ ne lii mooy xelu doomu aadama te gëm nga ni lu am la mu ngi ci yow léeg-léeg nga romb koo xamante ne nekkul ci moom nga ne lii nekkul ci moom waaye anamu. doomu aadama bu nekk gëm na ni moom am na bakken am na ruux ngir gëm na ni moom am na bakken moo tax muy wax di dem di dikk léeg-léeg mu ne diw mi bakkenam dem na dundatut kon bakken lu am la ruux lu am la. ana ruux pourtant mu ngi sa biir yow ana sa ruux fu mu nekk sa ruux fan la nekk sa bopp ci loxo yi la nekk ci bopp bi la nekk ci biir bi la nekk ci tànk yi la nekk fan la sa ruux nekk kenn xamu ko loolu kumpa la ci yow te mu ngi sa biir yow doo ko weddi xamoo ci dara nit ñëpp xamuñu ci dara te ànd ak ruux bakken ruux lu ñu mën a gis la lu ñu mën a gis la lu ñu mën a téye la lu ñu mën a gis la lu ñu mën a téye la waaye xamoo fu mu nekk ci sa yaram xamoo nu mu nekkee sa biir yaram. loolu tax yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax ci xadis ni doomu aadama bu bakkenam bu ñu jëlee bakkenam ruuxam bu génne ida qubida ruux tabi'ahu albasar mooy bakken doomu aadama buñ koy jël bët yi da koy topp. looloo tax doomu aadama bu faatoo dañuy gis bët yi daal di ubbeeku mu mel ni kuy xool asamaan. loolu la ko indi mooy bakkenam bi muy génn jamono bi muy génn mu ngi koy xool mu ngi dem mu ngi gis ruuxam ñu ngi koy rocc mu ngi dem mu ngi koy gis kon ruux lu am jëmm la. kon ruux lu am jëmm la parce que buy génn doomu aadama da koy gis du ma ne tabi'ahu albasar bët yi da koy topp. ana sa ruux kumpale ci yow. mbir yu bëri lu jege doomu aadama la te kumpale ci moom naka lay yootoo nag naka lay yootoo dëgg la aju ci ki la bind yow ay melokaanam déedéet kon nekkut melokaanu yàlla yi nekkut lu xelu doomu aadama mën a jot ba comprendre ko ba xam ko. amalu la tamit benn yitte ngir fa yàlla yemloo jaam yi mbaax foofu la nekk njëriñ tamit foofu la nekk. kon wala takyif mooy bu ñu xuus ci xam dëgg melokaan yi naka la. bi ci mujj mooy wala tamsil mooy gëmal tur yàlla yi ak gëmal melokaanu yàlla yi ci lu dul ngay def lu ñu tuddee tamsil mooy niroole diggante melokaanu yàlla ak melokaanu mindaafoon yi loolu la ñu tuddee tamsil mooy bul niroole diggante say melokaanu doomu aadama yi ak melokaanu yàlla yi. bul wax mukk samu allahi ka sam'ina yàlla ni muy déggee comme ñun ni ñuy déggee la aw basaruhu ka basarina wala gis-gis yàlla comme ñun suñu gis-gis la déedéet wala loxo yàlla comme suñu loxo la mel déedéet loolu lu ñuy tuddee tamsil looloo tax loolu tamit nekk lu ñu war a moytu ngir lan ba léegi doomu aadama nangu na ni moom am na ay melokaan mindaafoon tamit am nañu ay melokaan ci misaal nit am na loxo am na tànk fas am na ay tànk xaj am na ay tànk njombar am na ay tànk melentaan ci boppam am na ay tànk. est-ce que tànku nit ak tànku njombar ak tànku fas ak tànku melentaan ñoom ñoo niru déedéet
jëmm yëpp ñoom ñëpp du ñoo wuute jëmm yëpp ñoom ñëpp du ñoo wuute ci melokaan ci benn mbir mooy ñoom ñëpp du ñoo wuute melokaan ci benn mbir mooy ci tànk ñoom ñëpp du ñoo wuute melokaan ci loxo ñoom ñëpp du ñoo wuute melokaan ci ni ñuy gisee ñoom ñëpp du ñoo wuute melokaan ci ni ñuy déggee kon bu nekkee doomu aadama yi wuute nañ ci ay melokaan te ñoom ay doomu aadama lañ bu nekkee doomu aadama yi wuute nañ seen biir no bu nekkee mindaafoo ni waaw bu nekkee mindaafoo ni wuute nañ ci ay melokaan kon la gën a yell ci kon melokaan wuute melokaan diggante ki bind ak mindaafoo ni fa wuute boobu moo gën a sore moo gën a yaatu moo gën a mat bu nekkee mindaafoo ni seen biir seeni melokaan dafa wuute te ñoom ñëpp ay maxluqaat lañu ay mindaafoon lañu naka bokk wuute bi nga xamante ne moom bayna al xaaliq wal maxluq naka nag wuute bi nga xamante ne am na diggante ki bind ak ki ñu bind kon wuute boobu moo gën a sore wuute boobu moo gën a sore kon lii yëpp ay mbir la yi nga xamante ne tey jii tey lu yell la ci doomu aadama daal di koy moytu ci lu jëm ci saxal bu muy saxalal yàlla azza wa jal ay tur ak ay melokaan ne gëm ni yàlla azza wa jal am na ay tur na gëm ni yàlla azza wa jal am na ay melokaan tur yi ay tur ak ay melokaan yu yell ci màggaayam moom yàlla yu yell ci màggaayam ak kawe moom yàlla tur yooyu nag ak melokaan yooyu nag da nga koy gëm ci ludul nga koy soppi taxriif ci ludul nga koy weddi nga koy dàq taatil ci ludul ngay laajte naka la takyif ci ludul nga koy melale ak melokaanu mindaafoon yi gannaaw loolu mu ne lii yëpp nag dañ koy gëm jëfe ko sukkandiku ci waxu borom bi azza wa jalla ci suratul ixlaas borom bi azza wa jalla moo wax mu ne qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad wa qawluhu laysa ka mislihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir kon saar bi ak aaya bi ci lu ñuy sukkandiku la ci lu jëm ci wàllu saxalal bi ñuy saxalal yàlla ay tur ak i melokaan dàqal ko li ñuy tuddee taxriif ak taatil ak takyif ak tamsil kon mu ne borom bi azza wa jal duñ koy saxalal ay melokaan sukkandiku jëfe li ñu yàlla xamal ci suratul ixlaas mooy qul huwa allahu ahad mu ne saar bi dañ koo tuddee suratul ixlaas ngir jagoo bi nga xamante ne saar bi jagoo na ko ci leeral melokaanu borom bi azza wa jal loolu tax mu ne walaw qaala qaa'ilun man huwa allah fa ajaaba almujib bi tilawati hadihi sura la kaana aljawaabu waafiyan kaafiyan fi ta'rid fi rabb subhanahu wa taala loolu tax mu ne la buñ la laajoon yow kan mooy yàlla boo dajewoon ak benn doomu aadama mu ne la allah mooy kan mu ne boo ko jàngalee saar bi nga tontoo ko boo ko jàngalee saar bi qul huwa allahu ahad ba mu jeex mu ne dana nekk ni yow tontu nga ko tontu bu mat sëkk tontu bu mat sëkk ci xamle kan mooy yàlla moo tax mu ne saar bi saar bu màgg la ci lu jëm ci melokaanu yàlla yi looloo tax mu dikk ci benn nettali ci kenn ci àndandoo yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam kaana yaqra fi kulli rakaatin qul huwa allahu ahad nekkoon na ci julleem yëpp raka bu nekk da ci jàng lu mu jàng dana ci boole suratul ixlaas wa ashkala dhalik ala man ma'ahu min as-sahaba ñi mu nekk loon ci ay mbokkam ci saxaaba yi loolu daal di leen yéem lool lan moo tax waa ji saar bu nekk rek mu jàng ci ixlaas fa axbaru nabiya sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fa qaala saluuhu li ayyi shay'in yasna'u dhalik bu ñu waxee loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yonente bi tontu leen mu ne leen waa te ngeen koo laaj moom lan moo tax muy def loolu lan moo tax muy jàng ixlaas ci saar bu nekk ci raka bu nekk fa qaala biñ ko laajee mu ne li annaha sifatu rrahman wa ana uhibbu an aqra'a biha buñ ko laajee mu ne
ngir saar bi daf cee nekk melale yàlla saar bi dafa ñëw di melale yàlla looloo tax ma bëgg di ko jàng mu ne saar bi dikk bi mu dikk di melale yàlla moo tax ma bëgg di jàng saar bi fa lamma uxbira annabi sallallahu alayhi wa sallam bi dalik qaala axbiruhu anna allah yuhibbu bañ waxee loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne xibaara leen ko moom moomu wax ni moom dafa bëgg saar bi ngir saar bi dafay melale yàlla ni moom yàlla bëgg na ko ci beneen riwaaya yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax waa ji mu ne wax leen mu ne leen wax waa ji tamit mu ne ko xubbuka iyaaka adxalaka aljanna bëgg bi nga bëgg saar bi dugal na la aljanna kon saar bi romboon nañ ci firéem ci tafsir ci firi baat ci saar yi nekkoon diggante iza zulzilatil banaas mu ne beneen aaya tamit mu ngi nii lu ñuy sukkandiku la ci buntu saxalal yàlla ay tur ak i melokaan ci anam bu yell ci yàlla moom azza wa jal dàqal ko lépp li nga xamante ne soppi la wala dàq tur yi la wala dàq melokaan yi wala laajte naka la wala nirule ko ak mindaafoon yi kaddu borom bi azza wa jal wax bi mu wax moom borom bi azza wa jal laysa ka mislihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir moo tax aaya bi dafa nekk benn règle générale dafa nekk benn qaayida bu mag ci buntu turu yàlla yi ak melokaan ngir borom bi azza wa jal asbata li nafsihi as-sam'a wal basar ba'da nafihi lil mumathila borom bi azza wa jal dafa taxalal boppam dégg ak gis gannaaw bi nga xamante ne dàqal na boppam am li mu niru loolu ñëw di wane ni saxal ba ñuy saxalal yàlla melokaan yi du waral niroole ko ak mindaafoon naam fa dalla dhalika ala anna isbat as-sifat la yastalzim at-tashbih loolu dafay wane ni saxalal yàlla melokaan yi du ñëw di waral niroole ko ak mindaafoon ngir moom borom bi azza wa jal dara niruwul ak moom du ci jëmmam du ci ay melokaanam du ci ay jëfam du ci ay jëfam looloo tax aaya bi dafa am lu ñuy tuddee dàq ak saxal laysa ka mislihi shay'un loolu dàqal yàlla la am li mu niru du ci tur du ci jëmm du ci melokaan du ci jëf du ci dara laysa ka mislihi shay'un loolu nafiyu la dàqal yàlla am li mu niru ci jëmm ci melokaan wala ci ay jëf wa huwa as-sami'ul basir loolu isbaat la saxalal yàlla ni nag moom ku am ay melokaan la kuy dégg la kuy gis la ku am ay melokaan la melokaan yi nga xamante ne yu yell la ak màggaayam ak kaweem ak matam kon ci loolu dañuy taxaw wax ni lii di tawxiid kennal yàlla ci ñett lay amee kon ci lii lañu xamale ni lii di tawxiid ñett xaaj la mooy kennal yàlla ci ay jëfu yàlla kennal yàlla ci suñu ay jëf ñun jaami ak kennal yàlla tamit ci ay turam ak i melokaanam waaw ki nga xamante ne def na tawxiid tamit mu nekk ñaari xaaj loolu wuutewul ak ñetti ngir boole bu ñu boole rububiyya ak al asma wa sifaat léeg-léeg nga gis ñu jël tawxiid def ko ñaar mooy boole tawxiidu rububiyya ak tawxiidu asma wa sifaat mooy boole jëfu yàlla yi ak turam ak melokaanam yi waaw ngir yooyu yëpp mu ngi jëm ci wàllu xam-xam buy dellu ci yàlla moo tax def ko benn waaw wuute amul diggante loolu bu ñu xamee ne tawxiid dafa jëm ci rububiyya dañu xam tamit ni am na luy ñëw di mën safaanoo ak gëm yàlla ak kenn yàlla ci ay jëfam ngir foo déggee ñu wax wala digle kennal yàlla ci ay jëfam kon
am na lu mën ñëw di waroog loolu mooy ñàkk kennal yàlla ci ay jëfam. ñàkk kennal yàlla ci ay jëfam mooy saxalal doomu aadama yi mooy saxalal mindaafoon yi wala saxalal mindaafoon lenn ci lu yàlla jagoo ci ay jëfam mel ni nga gëm ni am na keneen ku dul yàlla ki nga xamante ne mën na bind mën na wàccee taw mën na dawal ngelaw yi mën na xëccal njëriñ mën na dàqu lor mën na am lu muy dogal ak lu muy doxal ci àdduna gëm lii ci keneen ku dul yàlla loolu dafay ñëw di waroo ak tawhid rububiyya ak kennal yàlla ci ay jëfu yàlla moom azza wa jal noonu tamit fu ñu waxee kenn yàlla ci ay turam ak i melokaanam tamit mbir mën naa ñëw waroo ak lii waroo ak lii ngir képp ki nga xamante ne moom weddina lenn ci lu yàlla saxalal boppam képp ku ñëw weddi la yàlla saxalal boppam wala mu saxal lenn lu yàlla dàqal boppam ngir ñaari yëpp bu ci nekk njuumte bu rëy a rëy la musiba bu mag la mooy saxalal yàlla weddi la yàlla saxalal boppam wala saxalal yàlla lu yàlla dàqal boppam képp ku saxalal yàlla la yàlla dàqal boppam wala mu dàqal yàlla la yàlla saxalal boppam kooku le ba léegi moom nekkul kiy kennal yàlla azza wa jal ci ay turam ak i melokaanam ñëw tamit di wax ci lu jëm ci wàllu kennal yàlla suñu ay jëf ñun mooy lu jëm ci wàllu julli woor ñaan bëgg ak yaakaar ak ragal ak wéeru fuñ ko waxee tamit mbir mën na ñëw nit mën na ñëw tamit waroo safaanoo ak kennal yàlla ci ay jëfam moom waaw ngir képp ki nga xamante ne moom mu ngi ñaan keneen kudu yàlla lu mu waroon ñaan yàlla wala mu ngi bëgg keneen kudu yàlla lu mu waroon bëggee yàlla wala muy yaakaar keneen kudu yàlla lu mu waroon yaakaaree yàlla wala muy wéeru ci keneen kudul yàlla comme nu mu waroon wéeroo ci yàlla kooku tamit ñëw na di fecci lii di kennal yàlla moom ci ay jëfam mooy tawxidul uluhiyya mooy tawxidul ibada kon neenal na tamit diineem ngir diine dafay yàqoo l'islam dafay yàqoo ci yàqu benn fi ñetti yàqute ci kennal yàlla ci ay jëfam dafa indi yàqute ci l'islam ci diine yàqute ci kennal yàlla ci ay turam ak i melokaanam dafay indi yàqute l'islam ak yàqute ci diine yàqute tamit ci kenn yàlla si ñun suñu ay jëf ñun tamit loolu tamit dafay ñëw di màbb diine di yàq diine kon ñu ngi ñaan borom bi azza wa jal ci mbaaxam ak kattanam mu may ñu xam-xam bu am njëriñ dëpp lañu tamit gannaaw loolu ci jëf ju baax hada wallahu a'lam wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين